waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi yàlla nañu yàlla defal ñun ñëpp suba ak jàmm te boole ñu ci ñi muy bëgg boole ñu ci ay xaritam bi mooy juróom benneelu waxtaan wi ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ tuddee nooy def ba doon xaritu yàlla ci waxtaan yi weesu woon ñi ngi woon ci jéego yi nga xam ne bëgg am lii moom lay def ñu tàmbalee ci ba ci njëkk mooy mu nangoo dem jàngi ba xam la yàlla bëgg ak la yàlla bañ ba lu muy def rek mu mën koo teg ci alquran ak sunna deuxième jéego ba mooy mu tuub nag dellu ci borom bi tabaraka wa taala nangoo bàyyi bépp mooy wala lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg ko ci ay wax wala ci ay jëf wala ci ay jikko ñu ñëw nag ci ñetteelu jéego bi mooy da nga ne da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala xaritoo de fu ñu ko waxee rek lañ fay dégg mooy ak cofeel ak mbëggeel gu am mbëggeel googu nag da nga bëgg borom bi tabaraka wa taala bëgg la ba jàppe la xarit kon yow fu sag mbëggeel ci yàlla toll lii mooy li ëpp solo ci mbir mi yàlla fi mu la toll rek yow it foofa nga koy toll ki yàlla jaral lépp ki nga xam ne yàlla jaral na ko lépp yàlla jaral na ko lépp luy alalam mu génnee ko léegi joxe yàlla jaral na ko mu joxe bakkanam ci saasi yàlla jaral na ko lépp kooka du yam ak wàccuwaay ka nga xam ne yàlla jaralu ko loola moom kon xaritoo gi na nga yëg ne boo ko bëggee ci yow la des mooy yow sëg mbëggil ci yàlla fu mu toll lu la yàlla jaral foofu la nit ñi rawante dëgg rawante nag
foofu la nit ñi di rawante dëgg-dëggi rawante ñu joxe ci ay misaal kii day wala ñaari nit a ngi ñu bokk fenn fu ñuy liggéeyee buñ liggéeyee ba fayu la ñuy fayu par weer kee moom day jël soldam ba lépp mu daal di def ci soxlay boppam la ci des mu denc ca banque ba ka ca des nag bu liggéeyee ba fayu la muy fayu da cay taxawee ya nga xam ne yu war la ci ak njabootam ak yooya waaye mu teg ca ma nga cay dimbali ka jara dimbali ma nga cay xettili ka jara xettili ma ngay sar xefee ma ngay jàppale fële ku ñàkk wala ab jàngkat wala koo xam ne aajo woona fépp fu yàlla soxla rek nga gis maa ngi fay def ba sax day mujj duutu yor dara waa ñaar ñi ndax seenu mbëggeel ci yàlla ñooyam déedéet yamuñu yow buñ ne la woon atteel ñaar ñi ku ci gën a bëgg yàlla looy wax atteel rek ci sa xelu bopp da ngay xam ne kii nga xam ne mooy jël alalam te fekk da koo bëgg aajowoo ko lool waaye téewul fi yàlla bëgg rek ma ngi ko fay def ngir bëgg am ngërëmal yàlla kii moo gën a bëgg yàlla kële nga xam ne moom tëlul yooya kon loolu li muy tekki mooy lan kii it la yàlla gën a bëgg ci kii ndax kii moo gën a bëgg yàlla kon it moom la yàlla gën a bëgg moom la yàlla gën a bëgg ki nga xam ne masalan borom bi tabaraka wa taala daf koo jaral ba sax muy tegoo ay mbir yu metti ci ay dundam ngir lan ngir borom bi tabaraka wa taala kontaan borom bi tabaraka wa taala daf koo jaral lu ne moom daal lépp lu mu xam ne lii dana indi ngërëmal yàlla bañatu ca dara jaral na ko lu ne ndax kooku dana yam ak ka nga xam ne nag lépp luy indi ngërëmal yàlla dara ci metit bu ci nekkee moom pare na ca déedéet yemuñu duñ yem kon mbir mi xaritoog yàlla gi dëgg secret bi nag foofu la nekk mooy yow lan la yàlla jaral mbëggeelu yàlla fan la toll ci sa xol bëgg gi nga bëgg yàlla fan la toll ci sa xol loolu nag boo ko bëggee xam del xool yi may bëgg a wax bëgg gi nga bëgg yàlla noo koy feeñale ci li la yàllay wërsëgal wàllu financement moom mooy joxe ci sa alal kooku bokk na ci li gën a gaaw ci wane sa mbëggeelug yàlla fan la toll ndax nit yàlla da koo bindee mooñe ko bëgg alal ak bëgg denc alal moo tax yàlla ne wa tuhibbuuna al maala hubban jamman léegi nag bis boo demee ba mbëggeelug yàlla ëpp doole mbëggeelug alal gi rek xamal na yow sa mbëggeelug yàlla rëy na fii mbëggeelu alal gi nag mi ngi féete kaw boobaa rek yaa ngi woote wu ne bëgg nga yàlla waaye des na
moo tax suñ borom taggoon waa ansaar ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ñoom maanaam alal ji bu doon ne loo xam ne ñoom tuuti la loo xam ne ñoom rek ñoo ci mën a jariñu buñ ko joxee keneen dañuy ñàkk dañ koy jox kooka daal di toog ñoom moo tax mu ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay fa inna allaha bihi alim du ngeen am ak mbaax seen ngëm yàlla di mat ngeen di avancé ci wàllu jëm ci yàlla mbati ngeen di financé ci li ngeen bëgg kon financé ci li nga bëgg loolu lu muy wane mooy sa bëggeelu yàlla fu mu toll kon ki ne moom dafa bëgg xaritoog yàlla waaye buntu joxe ci yoonu yàlla moom du moom përiwu ko yàlla moom jëralu ko dara ci wàllu alalam lu muy woote wala waaye du lu mu gëm boo ko gëmee dëgg-dëgg nattal sa bopp foo tollu foofu ndax léeg-léeg da nga aajowoo sa alal ji nga xam ne lii di aajowoo nga ko waaye nga gis ne yàlla bëgg na nga def ko feneen nga daal di jël alal ja def foofa toogaat xoolal ba xam ndax yàlla dana la jaral nga yëg ne day yàlla bëgg na ku tabax jàkka nga yëkkati sa alal tabax jàkka toogaat nga yëg ne yàlla bëgg na xam-xam tasaaroo nga yëkkati sa alal def ko ci luy tasaare xam-xam nga yëg ne yàlla bëgg na koy taxaw ay jirim ba duñ tumranke jirim te loolu nañ ci bàyyi xel de gis nga yow mi bëgg xaritoog yàlla ak buntu bu gaaw a ngoogu foofu mooy fekkal jirim mooy koo xam ne papaam dafa faatu mu néew doole ndeysaan li gën a bari ci jirim yi duñ am ku leen yor ñuy dund gu tumranke foofa pour nga am fa mbëggeelug yàlla ak a yomb del jël sa alal di leen financé yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma ki nga xam ne dafay fob ay jirim di leen financé nee na ca àjjana nii la ñuy mel ana wa kaafilul yatim fil jannati hakaza mu daal di teg ñaari baaraam yi diggante ñaari baaraam yi loolu ñu rawante noonu mu ne noonu la ñuy mel maanaam daanaka yéene ànd ca àjjana moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon foofu béréb la boo xam ne wala place la boo xam ne yàlla pour nga am fi mbëggeelam dafa yomb gis nga yàlla dafa am ay mbir yoo xam ne boo bëggee mbëggeelam dëgg da nga ko fay jënd loola nag da caa bokk mooy jirim moom pour nga bégloo ci yàlla ba mu kontaan ci yow ak cee yomb kon del jël ay jirim yu bari di leen financer financement bi la ca yàlla gën a bëgg du looy yëgle naan man maa def nangam man maay am nangam di ko wax yàlla kii commerce ak moom yàlla soxlawul nga di ko waxe parce que wax ji da lay yàqal te amul njariñ na doon mbir yoo xam ne sa digganteeg sa borom la jërul kenn ba ci sa waajur sax jërul mu koy yëg xanaa koo xam ne munu caa ñàkk bokk donc kon mbir mi ngay def sa digganteeg yàlla bu dee ne mbëggeelu yàlla nga ci bëgg a jënd del fàttali ko toujours sa jubluwaay du xaritoog nit ñi weesu nga loolu loo bëgg da nga bëgg xaritoog yàlla nga soxla kon li ngay def moom rek nay tax kon def ko seereel maanaam fexeel ba li ngay def bul toog di ko wax nit ñi naan leen am naa fi juróomi jirim am naa fi ñaar fukki jirim am naa fi téeméeri jirim am naa fi nangam di déedéet bàyyi kook sa digganteeg sa borom parce que moom nga bëgg jënd xaritoom kon moom doy na la rek moom mu xam jërul keneen di xam ñi feebar foofu nga am fi mbëggeelu borom bi yomb na torop fekk ñi feebar nga di leen ngay taxaw benn ci faj leen ngir yàlla ñaareel ba ci jàppale leen ca ya ñuy fajoo moo xam da ngaa ñëw tabax hôpital bi wala da ngaa ñëw jënd leen ay matériel
wala da ngaa ñëw joxe fa sa alal lu mu mën di doon loo leen mën a jàppalee wala da nga leen di jëndali ordonnance wala lu mën di doon loolu lu gaaw la ci nga am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala ñëw fekk ku nekk ci ay jafe-jafe moo xam xeetu jafe-jafe yu mën di doon nit ki am njàqare nga taxaw ba dindil ko njàqareem kooku bokk na ci li ñuy wute mbëggeelu yàlla ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw fekk nga famille boo xam ne ñàkk nañ ndeysaan ba amuñ luñ dunde nga ñëw jox leen ñu dund fekk nga koo xam ne ma nga ci kaso ba ndeysaan dañ ko fa tëj ngir ay àq yum yor yoo munta fay wala dara nga fayal ko toog mu génn fekk nga koo xam ne ndeysaan am na ay mbir yu bare yu ko war ci ak njabootam mënu koo taxawe nga taxaweel ko te yooyu yëpp boo koy def nga def ko ngir yàllay kese soxla wu ci kenn ku ko yëg sax nga xam ne yow la ngay def moom sa digganteeg yàlla rek boo koy def léeg-léeg sax day jar nga génn guddi def ko ñëwaat toog ndax nit ñi dañoo gaaw a xam ay mbir kon da nga koy nëbb mbaa nga awale ko feneen ci keneen ku koy joxe te yow du la ca tudd foofu ngay xamee ndax yàlla ngay jaayanteel wala nit ñi ngay jaayanteel bu dee ne leer na li ngay def tey moom nit xam ko kooku yow da nga koo bañ bëggoo ko xamal ne yàlla ngay jaayanteel bu dee nag da ngaa bëgg nit ñi xamaale ko xamal ne nit ñi ngay jaayanteel yàlla jëndul dara kon ki yow miy jënd xaritoog yàlla xoolal sa mbëggeel ci yàlla fu mu toll xoolal lu la yàlla jaral gis nga buntu boobu moo gën a gaaw ci lépp luy gaaw ci indi xaritoog borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla may xaritoog yàlla subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا